asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen jaajëfal baax a baax yéen ñi nga xamante ni si yéenay safoo si seen bi di VVTV di am mbégte ak contentement ci seqaat ak yéen seen jotaay technologique di dikkaat ak yéen rek comme neen ko daan defee toujours di xool loo xamante ni si neen leen amal njariñ ñu indil leen ko comme keroog neen leen defalee naka la ñuy defee faux dialogue WhatsApp bi waxoon nañ leen tamit am na nu ñuy defee faux appel nga xamante ni si dafa mel ne dafa am ku lay woote fekk na yoote kenn woowu la ndax loolu ku nekk mën na la si ndax ku nekk mën na la si def lu nekk ndax nit exemple rek mën na laa yoreel sax xaalis def noonu régler ko daaneel nanga moom war a jox te mi ngi may woo léegi bu ko defee ngeen toog tuuti téléphone am sonné mu wuyu nga jàpp ne tamit dara la neen leen wan façon yi mën a nekkee yépp yi nga xamante ni si ku ci nekk nag yow yaa xool rek côté ba nga ko mën a utiliser waaye jàngale wuñ ko ngir ngeen jël ko di si nax kenn dañ kaa jàngale rek ngir ngeen yeewu ci ëllëg kenn bañ leen see nax waaw ndax kat technologie fi mu toll nii daanaka dafa nekk loo xamante ni si ñu si bëree bëri dañ leen si rey te ñu si bëri ñi yor téléphone yi gën a garaaw yor téléphone yi gën a doy waar fekk na ñoom lañ ca xam bëriwoon loolu moom erreur bu rëy la ndax nit ki lépp looy yor rek da nga kaa war a xam maîtriser ko baax a baax ba nga xamante ni si doo def ay njuumte mais njuumte yu bëri yi léegi ñàkk a xam li nga yor la rek ku yor kaani xamoo foo koy def bu yàggee nga dugal ko say bët taw boobaa da nga toxañu kon lin bëgg jubloo jàngale daal lin jubloo foofu rek mooy képp ku dem bay jënd kaani di dëbb ak yooyu nga xam kaani lan la ak kaani bu duggee si bët nan la ak kaani fi mu la mën a gaañ ak fi mu la mënta gaañ ak fi nga ko war a def ak fi nga ko war a def yëpp kon téléphone tamit noonu la war a demee da nga war a xam téléphone bi xam li nga koy doyee xam fi nga war a jëm ak fi nga wërta jëm fexe ba tamit kenn du la mën a nax si téléphone comme tey ji incha allah faux appel bi lañ leen wan naka lañ koy defee faux appel am na ay application yu bëri mais benn lañ ci jëloon rek ngir expliquer leen ko mu gis nga ko ni muy def faux appel petit ami nga xamante ni si am na yeneen i façon boo bindee faux appel rek dana la indil ay yu bari bii sax dana la ko indaaleel waaw léegi kon képp ku bëgg application bi fii ngay Play Store ngay dem nga télécharger ko incha allah lien bi sax dinañ ko def ci description bi suñ YouTube di leen wax yéen ñëpp ngeen abonné te itam di j'aime vidéo yi ak di commentaire di wax seen soxla bépp laaj bu ngeen am rek bu ngeen commentaire incha allah ñun moom dinañ ci defaat ay vidéo doxaat ci ay jéego kon daal soxla nan lu toll ci 1 million abonné jëm kaw te itam ngeen di j'aime vidéo yi ndax sénégalais moom bokk na seen mbir moom dañuy seetaan jariñu ba pare daanaka doy na waar daal léegi kon dañuy dugg ci application bi xool application baa ngi nii booy doog a ñëw gis nga ay numéro tubaab donc la lay indil kii tubaab la gis nga kii tubaab la da ngay laal photo yi rek muy changé di la indil ay numéro gis nga benn photo bi man kaa laal moom muy changé waat rek di la indil ay numéro yu bokkul gis nga fii tamit booy doo doog a ñëw du la indil dara ni donc lay def léegi tey ñëw naa Cheikh Bamba laa bëgg def daani Cheikh Bamba mi ngi may woo ma def Cheikh Bamba Mbacke bind fii numéro am def plus 221 77 427 02 53 def naa numéro Cheikh Bamba léegi ma ni Cheikh Bamba Sénégal Cheikh Bamba fan la nekk Sénégal ma def Sénégal Cheikh Bamba fu mu nekk Espagne ma def fii Espagne ki ma bëgg bu ma neexee ma def ni Maroc la ne moo neexee ma ne États-Unis foo la neex daal nga def ko ma def Sénégal Dakar léegi gis nga nan xool fii mooy appel comme appel récent rek boo bësee fii rek mu woo la waaye boo ko defee 10 secondes fekk 10 secondes la lay woo boo ko defee 30 secondes fekk 30 secondes boo ko defee 1 minute nag fekk 1 minute la lay woo man mën naa taseeg yow nga may laaj sa xaalis maanaam ne la am na ku ma war a woo sànq fekk avant ma yegg si yow laa ko def 1 minute dikk wax ak yow toog tuuti mu woo ma appel bi am na noo koy def dina mën a indi voix am noo xamante ni si nag boo ko defee du indi voix comme fi mu toll nii bu nu okkee nii rek noonu xool ñu ko def appel sans poste parce que dañuy jàngale wala ñu def ko 10 secondes ngeen xoolaale rek nii laay def daa def gelé
toog jàpp sama njàmbur wala neexee man nga fay sax écran bi toog jàpp sa njàmbur waaye 10 secondes yi moom fu mu jotee rek mu woo la gis nga woote na léegi photo bi tamit dañ koy changé dama ko fàtte changé photo bu la neexee dañ koy changé parce que ay tubaab yi lay ànd ak defoon Cheikh Bamba Mbacké Sénégal Dakar numéro nangam bu ok gis nga da ngay ok gis nga ko na rek mu mel ne luy wax te fekk na yoote waxut defut dara gis nga fi mu toll nii waxut defut dara ak foo war tam mais li problème bi mooy xaar bu ñu leen wanaat bàyyi ko mu continuer bu demee ba 59 xam nga dafa war a def 1 minute fii mais def 1 minute day jàll ba 100 ba day jàll rek du la defal fii dara parce que lan la foo la xam nga booy xool sa heure yi day dem ba 59 fi mu toll nii 16h59 bu fa àggee day def 17h mais fi mu toll nii lii foo la moo tax topput heure bi léegi ñu coupé gis nga da lay dugalaat ci application boo coupé léegi Cheikh Bamba boobu xaar ma utal ko image su boppam ma def ci image Cheikh Bamba image Cheikh Bamba waaw boo ko bësee rek fii la lay indi garab gisoo sama mémoire bi moo feesoon moo tax léegi boo ko bësee fii la lay indi nga tànn sa photo dugg may galerie ma tànnee photo bi ma bëgg ki ma bëgg ni moo may wax ma tànn photo am kii laa bëgg ni moo may wax xaaral ma tànn ko daal def accepté boo defee accepté rek jël na photo bi gis nga ko léegi wax ji mooy bu ma bëggee ni Cheikh Bamba comme ma def benn enregistrement daa ne sa waaye xaalis la may laaj xaaral ma def benn enregistrement ma ni xaaral ma def benn enregistrement ok léegi xam naa ñaari enregistrement yi moom la dul nangu ñaari enregistrement yi la dul nangu comme di filmer écran ba pare bëgg a def enregistrement mais boo bësee foofu comme xaaral ma pause ko def benn enregistrement foofu ngay bës après boo bësee rek mu indi la enregistré bi noonu boo bësee rek mu tàmbalee dox léegi moo defee enregistré ba dugal ko fii ba noonu daal di indiwaat filmer écran bu ko defee di ngeen dégg xaaral ma pause ko léegi def naa enregistrement xam naa dama xamul lan laay wax nag ndax kii bi de mais comme daal dañuy joxe exemple rek léegi ñu woote xool ba xam bii ak bee ban mooy tane xam nga bële waxut woon dara mais bii moom neen dana wax nga xamante ni sa waay moom bu ok nii rek lay def lii maa ngi jaawal xaar saa bu ok ni li muy def mooy di déglu rek toog jàpp njàmburam bu ko defee affaire bi wax ba noonu mu ne waaw baax na coupé parce que boo waxaatee kenn du ko tontu xam na foo def ni waaw Cheikh Bamba xam naa fi mu toll nii damaa xaw a jàpp. waaye damaa nekk ci mbooloo. bu ma génnee rek naa la yónnee xaalis bi ak guddi gi yooyu xam naa boo bàyyi ba feeg suba daal dana baax waaw feeg suba. gis nga bu waxee ba noppi mu ne ko waaw ok baax na waaw baax na doo fa nekk di wax parce que xam nga ni boo waxee kenn du la tontu fi mu toll nii enregistrement boobu moom laa si defoon jeex na boo fi mu toll nii boo waxee kenn du la tontu léegi daanaka comme li ñu doon wax sànq naan day dem ba 59 jëruñu ko kii képp ku yor application bi boo xoolee rek di nga ko gis day dem ba 59 day dem ba 59 yeggale mën naa dem sax ba 100 di yeggale kon loolu daf bokk na ci mandarga yi joxe yi wane ni kii la bu fekkee tamit ab son moom nga ci bëgg a def ab voix gis nga ajoute la voix nga xamante ne ci ab son la bu nekk ci kii ma bëgg ci def pour bu ma wootee son boobu moom mooy daw fekk benn waaye daa waxoon ma am son bi wala dara comme tey daal ñu jël kan sax Maasim Njool Mood Njaay Baar wala falu sëriñ comme nañ jël Maasim nu jabal bi rek nga xamante ni si buñ la wooy nan ko def présent bi day xaw a yàgg mooy fen bu soone gis nga bu la neex man nga wut jàng boole ko enregistrement bu la waxee nga damaa xaw a jàpp fi ma nekk boo coupé moom bu la neexee nga wut ay son ak yooyu doon boole si enregistrement naan fi ma nekk xat ak naan xam nga dafa nekk ay façon yoo xamante ne si mën nañ si ndax nit ñi moo tax yii nii yu sew sewaan ñu koy jàngale yooyu dafay am solo kon boo xam naa fii la ñuy tàggatoo ak yéen rek di leen jox dig dajee beneen incha allah ci yeneen vidéo di leen ñaanal jàmm ak salaam jaa ngeen jëf